yow Diomaye may jégalu xam nga rek man dama di nit koo xam damaa direct baaraam bi xam naa dana diis lool ma di la xamal ne yow yaay président de la république de tout le Sénégal beneen bi ñuy jooy Diomaye xoolal fi ñu ne Argentine ñun bu njëkk benn avion lañ doon laal tabbee la fa daan jëlee wala Iberia bi ne la duut nga wàcc Madrid Buenos Aires léegi lan moo ñu fiy jëlee Éthiopie Airlines Éthiopie jàpp bi la ñaari fan di la wëndeel da lay wëndeel ba doo desee wëndeelukaay ñun ñii fiy jóge yéeg Éthiopie yëpp bu ñu yeggee duñu amal suñu jabar yi njëriñ première guddi gi da ngay nelaw soo xeexee bi du jaar yoon sa jabar defee da ngaa nekkoon fii di combat parce que da ngaa sonn toogub avion boo xam ne ay 22 heures de temps nga ne ci kaw yàlla ji bu wiiwee ba nga ne yaa nga Sénégal mu dal di wiiw rombaat Sénégal daal di fatuwaat beneen dëkk léegi yow ñun ñu am Air Sénégal muy 12 heures de temps ñëpp jooy ko xoolal suñu billet yi yegg na 1,6 million monsieur le président lii dañ ma koo jooy man ne leen bu toogee bu soobee Serigne Touba naa ko jooy ñu bëggoon nag Air Sénégal même bu doon day ñëw 2 fois par mois ci Argentine Buenos Aires ñun c'est bon bu dee day ñëw tamit direct chaque semaine mu ñëw jël yóbbu c'est bon bu leen neexee ñu daal di calculer ne Sénégalais yi kat par ban moment la ñuy jóge vol bi di fi dugg 3 fois ci weer wi wala 2 fois ci mois bi baax na ñu am suñu vol direct buñ jógee fii def suñ 2 heures de temps 12 heures de temps wàcc Éthiopie bi boo ko jëlee São Paulo fii ngay duggee 9 heures mu ne la duut São Paulo 10 heures 11 heures départ São Paulo minuit nangam xandal la ba suba ci 4 heures ci bëccëg say nopp yi riir di siri mu ne la duut wàcce la ci éthiopien yi nga dem ci ñu xiir ñi kenn xamut ay ñib lañu kenn xamut luñ doon ak seen kanam bi poussière yoo seen arbre pour gudd ñu jël la dugal ci car siri chauffeur ba lonk 5e ay ca ñu génn la aéroport ba yóbbu la ci hôtel ne la fa ràpp tëj ne ko yëre prisonnier hôtel ba doo génn doo dem fenn amul nationalité amul lenn nga ne fa riik war faa defaat yeneen 24 heures xaw ma nu ma la ko mën a waxee da nga fa defaat 16 heures de temps wala 17 heures de temps fa ngay fanaan yeewu da nga fa ndékke ba boori añ nga waree ci avion ba ne mucc naa mu ni xiring ne asalaamaaleykum babako abi soxamaa yéeg abi soxamaa wàcc abi soxamaa yéeg Éthiopie bi moo fi sës te dañoo bëggoon mu dañ Sénégal yëpp jooy ma ko ma la koy wax yow président de la république ba tey tegagoo say jàmbaar kii moo war a yor ayre wala parce que xamaguma ki war a yor wàllu ayre waaye yow laa koy jooy monsieur le président fii amuñu vol direct pour ñu ñibbi day metti pour ñu ñibbi si day metti te fii la ñu yàlla daal di sànni tamit suñu wërsëg ak suñu njaboot fii lañ koy foree bu ñu ko amoon Sénégal googu toog fii ñun ñoo ngi fin du monde doo ko romb jëm fenn ñu nag yàlla ñoo taxaloo Argentine doo ko romb jëm fenn mi ngi nii fii la asamaan si daggee fii ku sopp ba ñëw yéegal avion buy firiri mu yëbbu la ngeen taylawu foofu li loo fi dolli sayee yaa nga bal sax xaw ma nag ban boor nga ci jëm àjjana wala yooyu des na maa leer waaye bal sax a ngi fii léegi nag dimbaliñ ci ab vol direct buy ñëw di dem bu ñëwee ne ciix wàcc fii lay wàcc Buenos Aires Sénégal Buenos Aires São Paulo mu tubb waa São Paulo allez ila jas buy ñëwit mu ne waa duut wàcce waa São Paulo daal di naawaat 2 heures de temps wàcce waa Buenos Aires yàpp li nekk Buenos Aires yabaat li nekk São Paulo Sénégal mais ñu jaar fii mel na ñun dañoo amul ay vol bay Éthiopie di ñu yor ñun daal ay fowukaay lañ South Africa jàpp nañu ba xolam sedd mu jël sànni Iberia bi boo ko jubee mu naan la benn valise 23 ak benn 5 kilos yow nga tukki ñaataat ñeenti at 23 kilos xanaa say daal lay doon ak say yére yi nga sol ana looy jëndal sa doom ana looy jëndal say dëkkandoo ñi dana tukki nekk ci àll ñeenti at fii da nga fay ñemee tukki naan damay ñibbi par 6 mois ñu ko fi yàlla jox am nañu mën a ne de am na boo yoo xam ne buñ ko bëggee laal tey samedi gi dañuy dem Sénégal ñibbi si samedi bee di ñëw gannaaw suba samedi ba ca topp ñu dem waaye doole yemut comme que doole yemut nag ñun sama classe gi dañ fiy yàgg di fi def ay ñeenti at di ñibbi avion waa Brésil dañ ma koo jooy waa Chili jooy ma ko waa Uruguay boo xoolee Chili 4 sénégalais fa ne Uruguay li fa des ci sénégalais motul 3 kon ñooñu xam nga neex na ñooñu nañ daje Argentine la wala nañ daje Brésil 3 yooyu da lay leer na kenn ku ne pour mu ñibbi mooy loolu comme que fii lañ safee Argentine sàppatee Brésil vol bi daal buñ ko mënee am direct gars yi jooy nañ ma ko man mii jooy naa la ko nga di dagg ay 1 million nangam mel ne sa réew amut ay avion metti na lool Iberia bi saf na sàpp waaye benn 23 nga yóbbu
ni la lay jëlee 12 heures de temps wàcc la Madrid mu ne la duut nga def 5 heures de temps te loolu daa mën a ñàkk moom mi lay jëlee fii di la yóbbu ba Madrid nii lay tiimee Ndakaaru nii barki Serigne Touba ba nga tiim Ndakaaru mun nii Ndakaaru defaat ak yow 5 heures de temps parce que océan bi xam nga avion dafa am tëleem parce que am na fu muy jaar rek turbine bi mën na ñu sànq yoon wa muy jaar nii lay def tiim Sénégal nii mu ne waat nii Sénégal bii jaar def yoon wa jëm Espagne wàccale Espagne muy 5 heures de temps nga war a jëlaat 5 heures de temps jëm nii loolu nga dimbale ñu ci Diomaye ma wëlbatiku nag di la sasaat di la yëgal di la wax ne la ambassade ak consul yi dàqal ñëpp ba mu des bu Brésil bi lu tax nga di ko téye fekk nañu ci lu ne consul yi dàqal suñu doom yi ñu ngi dee ci Maroc gii nga xam ne du ñaari dërëm Libi suñuy doom ba tey des nañ fa ña ngi ci biir kaso bi nii gouvernement bi nii may wax ak yow bañ rey fa benn groupe fan yii booyee dañoo rëcc dem jël gaal gu yàgg dem ba ci biir gaal ga ubbeeku te dañ leen fa tëj ay weer ay at lan moo tax Gambien yi bu ñu demee ñu libéré leen te moo tax ab Gambien moo ñu yónnee vidéo bi de ab étranger ay Guinéen ñoom bu ñu demee jëli seeni xeetu sénégalais mënuñu koo génne foofu pourquoi ana consul buñ nee nii ñu ne Libi amul consul mais Libi bu amul consul am na contact boo xam ne mook Sénégal une autorité de gouverne mën na jóg jël avion yegg jël booy yéegal leen ci avion booy dem nañ ba ne ma bëgguñu dara ñii fi mujjee faatu ma def émission man sama culpa ngi ci man chaque jour dama ko wax sama technicien parce que bés bañ ko waree def dafa ñoo am empêchement ba ca toppaat ñoomaat empêchement jëwriñ Cheikh Ndiaye ñëwoon fii ci affaire kër yi bi ma waree def seen émission booy yi daal di dee ci biir semaine boobu te booy yi ñu ngi déggante ba ma ne leen mardi bee ndekete booy yi keroog ba ñu paree ci émission ba mercredi ba jeudi xaw ma vendredi ci lañ am gaal gi yéeg daw rëcc naar yi te man dama leen bu ngeen rëccee ba gis làmp bu dee du ci biir Libi bu ngeen doxee ci désert bi Sahara bi boo yaa ngi noonu ndeysaan yàlla leen yàlla yërëm te yéexe ñu yéen ñëpp yàlla na yàlla xaral àjjana ma leen su ngeen séenee yeneen lamp yu dul Sahara bi ngeen daw foofu ñu ne ma ñoom côté bi ñu nekkee frontière la xaw ma ak ban dëkk ma leen su ngeen séenee lamp beneen dëkk ba daw leen côté boobu su ngeen dawee côté boobu da ngeen am pour raw boo yaa ngi nii ñuy wane man am naa ci culpa maa ngi jégalu sama borom di leen jégalu parce que dañu maa jooy seen biir mi ngi nii ba tey su ma téléphone bu mu ubbee rek su ma xol day tooy xib ñit mën na jooy c'est pas la peine que dama war a jël mouchoir te ñu ngi nii Pathé grand Pathé mosuma leen a gis xaw ma fu ñu dëkk ci Sénégal ñuy xool samay vidéo ma doyloo leen consul yi nag dàqal yi ci dëkk naar yëpp dàqal ñoo gën a yées ku yàlla bind ñu bon fii am na waa ju fi doon woo bi problème Maroc yi di tegala ma ne ko lan moo tax mënoo sol tenue yi dem mu naan non li la booy yox ma ne ko non li la booy yox mooy lan yow jëluloo teg sama loxo dem nga fa kan nga toogal filmeel yónnee ma mais yow tegoo lenn ci loxoy ñin ñi ah dàqal consul yi yow Diomaye Faye yow laay waxal Diomaye mi xam layam xoolal tous les consuls ba mu des bu Brésil bi dàqal Brésil gàcce nga lambaay ku fi dee ñu defaral ñu dossier Brésil yaa de fa la ambassade ba ne Argentine lu ci yoonam ñoo ñu defal dossier dee bi ku fi am problème sauf conduire ñoo ñu koy defaral Brésil yaa ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonnel ci YouTube bi abonnel ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen